Assalamualaikum Malik Bengla dëkk sédd sédd man ma ñëw fi ci école 2 pour wax leen situation bi nga xamné mom lañ fi fekk depuis ce matin ci suba avant may xey Malik chef du village Malik Thiongan daf ma wo won na mëne ñëw na ci centre bi bim fi ñëwé ay pël kessé la fekk man ak lool nan la démé mo ma ngi ñëw bima ñëwé fi effectivement lool la constaté ñu dëkk daara ñu dëkk Longuel ñu dëkk Seda Bass ñu dëkk Gassel daré 1 daré 2 ñooñu rek ñoo fi nek gisuma fi sédu sédu wala bamu ko fi gisé lu néw la biñu ké lool nak chef du village won na lu loolu jaadul parce que ki nga xamné ki mi ngi dëkk ci dëkk yoy man na résider fofu ñew inscrire fi mais def résidence sédu sébé bëgg am lieu de vote fi loolu transfert délégué ñun duñ ko nang fim nek ni nak saisir nañ sous-préfet biñ ko saisiré mom effectivement wané na def na erreur erreur bi mu def moo di ne waroon na ko wax chef du village parce que lu min ni munuñ ko def ci dëkk chef du village yëgu chef du village yëgu ko waxuñu ko mu ne def na erreur yëgu ko wax ko Malik Thiongan la chef du village bon léegi nag ñun li ñu waxoon ne moo di nañ arrêté commission bi ñu ñàkk continuer bon lam ñu wax moo di ne effectivement commission bi defuñ ko pour seetu seb kese pour dëkk yi ko wër yëpp la mais léegi ñun li ñu wax moo di résidence yi nga xam ne ñoom ñu ngi lay defal seetu seb loolu lañ d' accord foofu nag lañ toll actuellement ñu ngi récupérer ñi nga xam ne dëkk nañ ci yeneen dëkk ñu defal leen résidence seetu seb voilà loolu laa bëggoon a wax ngeen xam ne transfert directeur moo fi am fi mu nekk nii mën nañu wax ne lu ëpp 300 personnes ñu ngi fi te kenn dëkk ci seeda wala kenn nun xamuñ ko fi sax na mi ngi ci gox bi voilà ñu ñi am nañu jógee même bu ki sabul am nañu fi jógee ay sarette la ñuy def bu ñëwee ñu wàcc kër baru moo yoroon fiis yëpp ku ñëw mu wax mu yëkkati benn jox la parce que kenn indiwalul kayit yëpp yi lañ ko def rek denc defet nañ ko denc ko bu ñëwee ñu jox leen ko voilà loolu ñu leen bëggoon a jotali ngeen xam ne fii li fi am dur centre seeda mais centre pël la ngeen baal ma ci terme bi maanaam ñuñ transporté ñoom ñoo fi nekk ñun ci ñun la ñu naqari lool la ñu métti lool bon démarche yi ñu ci war a def nag yëpp def nañ ko woo nañ sous préfet wan ko ne inscription yi ñu fi jës seedu bokku si parce que seedu yi amul kenn koo xam ne am nga extrait boo demee nabaji doo am te dañoo jël dëkk pël yëpp ñëpp képp ku fa am 18 ans jël nañ la defar la extrait bu bees tey pël bu ñëw kër baru ndaw ngay dem mu jox la sa extrait defal la sa résident résidence yi nag am nañ ci trop la ñu métti aussi parce que résidence yi pël bu dëkk Dare pël bu dëkk Gassel pël bu dëkk Ladiel pël bu dëkk Kawel Sali yëpp seedu la ñuy def ne seedul lañ bokk te ñun xam nañ ne ñooñu bokkuñu seedu d' accord nañ ne fii lañ war a defee inscription yi ñun ñëpp ci am ci commission bi waaye nag niñ ko doxalee moo ñu neexut parce que ñun information bi jotuñ ci dara amul suñu benn mbokk boo xam ne am nga fii extrait ku dëkk fii seedu li mu fi gis yëpp ay pël pël bu nekk Dare bu nekk Kawel Sali ñoom ñëpp defaral nañ leen ay extrait ak ay résidence pour nañu dugg def seen inscription loolu nag lañu métti la woo nañ sous préfet nag mooy suñ kilifa ñun ñëpp waaye wan nañu inscription yi mënuñ ko arrêté waaw nañ bàyyi inscription yi dem beneen bi wax naa ko moom sous préfet ne ko commission warul jógee waru soo gi te man chef de en tant que chef de village seedu yëguma ko nangu na aussi ne moom moo juum ku juum nag ñu jéggal la jéggal naa ko loolu waaye bugguma loolu muy répétal parce que bii mooy deuxième fois beneen yoon bi dañoo woo chef de village yëpp waru soo gi man kenn woowuma ba 10 heures ñu door ne ma tey la réunion bi da ngaa war a dem wursoo gi bon ma sacrifice fexe ba dem fekk keroog maa ngi si tool yi loolu du respect nit ki da nga koy jox cëram ak grade boo mën a am nag keneen am na beneen grade dégg nga kenn ku nekk nag na nga ko jox cëram loolu la ñu bëgg waaw affaire bi nag mënuñ ci dara parce que moom mooy suñ kilifa waaye tey buñ ci mënoon dara inscription yi dañ koy arrêté.